man ci école privée catholique laa jànge Pidouge chrétiens yi dañuy sol ay croix ñun dañuy ñëw am na ñoo xam ne chrétiens yi Pidouge ñii dañuy sol ay croix ñii dañuy muuru bëri woon nañ fa ay naaru libanais dañ doon muuru kañ la problème boobu am parce que France problème bi France la yëngoo mu commencé répercuter ñun ci suñu système éducatif mais depuis France bu mu commencé def ay affaires yooyu noonu ay affaire islamisme ay distinction ay non ku muuru du fi dugg ku nii du fi dugg ko nanga affaire bi nag dugg fii parce que tamit dafa am ay école française yu nekk biir Sénégal ñun ay école privée catholique lañu amoon école privée catholique sénégalaise ñu dem ba léegi nag ay école française am ay Jeanne d'Arc école française la moom yorul programme Sénégal la programme France la yor am yeneen école yoo xam ni ñoom dañoo ñëw fii ñu installé wu mais dañoo yor ay programme occidentaux yi lañu yor di ko jàngale fii léegi nag ñooñu dañoo bëgg a réformer wu par rapport ak la France problème boobu lu Ousmane Sonko posé c'est un problème très important boo xam ni ko waa ji tontoo du noonu donc ay Jean Mermoz ñooñu programme France lañ yor programme France ay Jeanne d'Arc programme France donc loolu déjà lu ñu war a jàngat la France bi nga xam ni moom moo ñëw ay base française bi installé fi ay école am yor programme moom réewum France di ko instauré fii ci suñu subconscient wu élèves étudiants sénégalais yi et cetera loolu tamit dañ ko war a xoolaat donc problème bi boo koy débattre doo ci gis ay affaire u France nga ciy gis l'oligarchie wala l'impérialisme française buy imposé wu ci Afrique bi et cetera foofu nga war a yóbbu débat bi mais doo ko yóbbu ci ay jullit ak chrétien ça n'a rien à voir ça n'a absolument la franc-maçonnerie et cetera fii du affaire jullit ak chrétien xaw ma nan la débat bi mujjee foofu quoi mais même Sonko quand il parlait de la France sincèrement man bu ma dégloo discours am man France laa gis moom France la doon kiyante man xaw ma lan moo ci dugal lu ci dugal prêtre bi j'ai même pas compris mais Sonko quand il parlait même pas de l'Église il parlait de la France la doon duut baaraam mais xaw ma lan moo ci dugal kële loolu moom xëy na dafa amoon lu mu mattu xëy na dafa amoon lu mu denc man loolu laa jàpp ne kii même nu mu tontoo da nga xam ni dafa amoon benn haine benn rage viscérale contre Sonko parce que vraiment foofu à part ay saaga xasaatee kii gisuma argument xam-xam amu fa lire naa lettre ba mu jeex gisuma ci xam-xam ku mer la di yàbbeeku moo xam lan la meree Sonko moo ko xam mais ku mer di yàbbeeku la mais fii Sonko bu muy wax il parlait avec la France que yéen mënu leen nekk seen biir réew yéen waa France di imposer seeni loi ak seeni règlement bëgg a ñëw suñu biir dëkk di ko fa imposer kon il parlait avec l'école française bu nekk Sénégal ñoom am nañ droit ne góor jigéen am na droit dox fu ko neex doxaan ku ko neex mun ngeen bokk liggéey muy émail du pasteelu di rosa wu di damm mbagg di wax ak yow te doo daw naan na dama la nopp te doo ko dóor di la doxante doo ko bumax donc loolu loi bi moo leen ko may ñoom ca France ñu nangul leen ko ñu ne kenn ku ne benn jabar nga war a am nga bëgg keneen ñu ne la doo ko am mais góor jigéen bi moom am na droit di jël taatam di ko jox ku ko neex jigéen bi am na droit jaxaan ak jigéen mais ñun jullit yi ñun amuñu droit wala chrétiens yi amuñu droit am ñaar wala ñett ñu tere ñu ko lu ci bari ñu tere ñu ko même boo amee ñaar sax légalul buñ la jàppee dañ lay delloo sa dëkk wala indil lay problème nga xam ni keneen ka ngay takk sax
clandestinement nga koy takk muy làqutu wala di nëbbatu wala du nekk ci kayit yi wala nga ne sa sœur la yaa xam waa léegi ñoom ñu def seen i loi def seen lépp am droit yëpp ñëw sañu biir réew di ñu tere ñun tamit suñuy droit ak suñuy loi donc loolu la leen Sonko di wax le li ngeen am pouvoir nekk seen réew di ñu ko tere ñun te suñu jullit may ñu ko suñu islam may ñu ko ngeen xañ ñu ko ñu nangul leen ko parce que seen réew lañ ne mais mënu leen ñëw si suñu réew tamit dañu imposer loolu mënuñu ko nangu donc moom France la doon waxal xaw ma nag lan moo ci dugal prêtre bi loolu moom moo am problème mu boppam donc ça n'a absolument rien à voir de l'église sincèrement benn imam ne représente pas l'islam déedéet benn prêtre ne représente pas l'église déedéet et pourtant ca Rome validé nañ mariage góor jigéen taxul chrétiens yi accepté ko ils l'ont rejeté catégoriquement les chrétiens les catholiques du Sénégal et pourtant à Rome validé nañ mariage góor jigéen donc il faut que ça soit clair est-ce que bu ñu ko validé tax na suñu chrétien ak Sénégal yi donc et pourtant c'est à Rome laa la wax validé nañ ko ñoom ñu rejeté ko fii Sénégal yëpp ñu rejeté ko kenn dafa ko donc newuñu ay nit yoo xam tam dañuy topp rek tamba mbaalu loo leen wax ñi kii donc kooku il représente pas l'église donc bu leen jël débat bi di ko yéegal la k ñot di bu ko def ay affaire jullit ak chrétien jullit yi yëguñu ci seen bopp jullit yi yëguñu ci seen bopp dañoo gis ni problème bii du problème mu ay affaire jullit ak loolu li fii problème de souveraineté nationale la ñu wax souveraineté maanaam liberté ba nga am yow sa souveraineté ngay nangu yenn yi pratique yi yoo xam ne ñun nanguñu ko ba pare ñëwaat bàyyi loolu ñëw di imposer sa ingérence ci suñu système